di invité waat ASEROUTE ci yàqu-yàqu yi nga xamante ni bi vraiment mu ngi ci suñu yoon yi ndax 2 semaines derrière ci ginnaaw ñun transporteurs yi muy région bi yëpp daje nañ ci ndigalu président de Ribey muy Bambey Diourbel Mbacké Touba ñoom ñëpp ñu ñëw fii ñu am pas-pasu mboolem pax yi nga xamante ni bi daf fi nekk ñu génn suñuy moyens ñun pour jéem a fexe nuñ ko fàtte ndax accident yi ñun ñoo ciy loru sunu njaboot ñoo ciy loru ndax ñun ñooy population bi ñooy dugg ci oto yi tey première victime ci accident mooy chauffeur. ñu pare pour def loolu ASEROUTE téye suñu loxo ne ñu garab yi nga xamante ne dañoo jege tali bi mën nañoo koo fee jële maanaam branche yi nga xamante ne dafa tiim tali bi mën nañ koo dagg ci ndigalu eaux et forêts ñu d'accord ci ak ñoom waaye nag li nga xamante ne bii mooy pax yi nañ ko bàyyee ak ñoom ñoom dinañ ko defar fii ak 2 mois wax dëgg yàlla booba ak léegi mën na maa wax ne léegi mu mat 3 mois te commencé guñ ko xaj na ñu ngi ci waajtaay waaye dañ leen koy fàttali démb rek moo ci mujj am na accident boo xamante ne mi ngi am au niveau di Lagnar accident bu garaaw boo xamante ni bii suñ borom def na ci sutura ba bakkan desu ci waaye bokk na ci li ko waral mooy pax yi ndax oto bi nga xamante ni bii moo def accident bi ñun biñ ko yëgee sapeur sax ñoo ko fa jiitu biñu àggee dañoo fekk oto bi dafa dal ci pax dérapé dal ci garab ba noppi garab yooyu ñun toujours ñoo ngi koy wax ASEROUTE ñoom ñooy defar yoon yi waaye nag li nga xamante ni bii ñun suñu sécurité la ñun ñuy jëfandikoo yoon wi nan ñuy composé ci équipe bi nga xamante ni bii dañuy saytu loolu bu ko defee lépp luy jafe-jafe ñu mën leen koo wan wax leen lan mooy conséquence ndax loo xamante ne day lore mu ngi ci trottoir bi même pas 2 mètres saa bu auto drapé wala muy moytu dara sax ci loolu rek la jëm kon ñoo ngi ci invité waat ASEROUTE